moy at bu jot dañuy invité suñu mbokk Mauritanie le ko dalé armée gendarmerie police eaux et forêt manam ñepp ñi nga xamni ñu ngi yëngu ci walu karangé dañuy dajé suñu biir tok waxtaan jëm xol lan lañ mëna tabax lan lañ mëna andé ñaari réew yi ar frontière biñu bok xam nga né menace yi nga xamné ñu ñoko séddo menace yi dekkul Mauritanie dekkul Sénégal ci frontière bi la dëkk donc war ñu xolé ba lorangé mu ci am soit en Mauritanie wala au Sénégal lool mo taxon ñu dajé tok saytu mbir momu jël ci ay matuway yu démé ni que daf ay patrouille organiser ay patrouille manam le colo militaire Sénégal ak Mauritanie and dox ci frontière bi nit ñi gis leen ñu safontek ñu fa dëkk dalal seen xel won leen ñu ngi liggéey ben lañu té lepp lu nga xamné warna pour ñu ar leen dinañ ko defandoo donc là lolu mo don solo ndaje bi ñu ndaje ñaari fan yi ñu ndaje fi ci Saint-Louis ma ci profito tamit di gërëm bu baax général Mohamed bi nga xamné mo ñëwon wuy siñu ana délégation bu takku ñu def fi liggéey bu am solo.